tout d'abord ñu ngi sant Yalla bu baax comme niñ ko waxé metti won na mais alhamdullilah bayiwuñ suñu bop parce que à chaque fois bu ñéké ci locker room bi ñu ngi wax que ni mën nañ ko buñu kenn gëmul ñun dinañ gëm suñu bop coach yi tamit ñu ngi leen di remercier parce que ñom tamit taxawu nañ ñu bu baax diñu pousser diñu wax que ni mën nañ ko ba tay Yalla def ñu egg fuñu egg donc sant Yalla gëna liggé sant Yalla bu baax parce que chaque jour jour bu bess la Yalla def ñu def li ñu def tay lool duñ ci déllu wat mais inshallah gëna ñafé gëna concentré wu ci li nga xamanteni moy suñu goal. Amine, dañ doon jël match pas match. Donc paré nañ ci Mali instant bi ñu ngi jublu ci Nigeria. Ñun amuñ dara lu ñuy ragal, dañuy ñëw gëna liggéey gëna ñafé. Li ñu def tay ñu def le def plus bi. Yag nañ am confiance du tay kessé. Ndax buñu kenn gëmulé ñun jox doole nañ suñu bop.